asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bis bii di bisu korite di bis bu mag bu yàlla barkeel di yëkkati kàddu yi ci tur ak ci ndigalul alxalifati al aam li tariqatina al muridiya al seykh Muhammad al Muntaqa xafidahu llahu al qaadiru al muqtadir wa ayadahu wa nasar wa razaqahu wa satar wa rahima salafahu wa xafar lahum wa li kulli man anaaba ila rabbihi wastaghfar di kàddu yum jëme ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi te li ci jiitu di ndokkeel ñépp ci bis bii di wane jeexuk ramadaan weer wi nga xam ne yàlla sunu borom moo digle nu koy woor moo nu dimbale itam ban génn ko ci jàmm nu koy ñaan mu nangul nu siyaamana wa qiyaamana wa saaliha amalina di ko ñaanit mu jéggal nu rëcc-rëcc yi ak njuumte yi gannaaw loolu sëriñ bi mi ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu taalibe yi ci biir koor gi ak ci la ko jiitu muy dëggal bu baax seen pastéef ci sëñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal qabulan xasanan ci mboolem yëngu yi di leen dénkit tey dénk boppam nu gën a góorlu ci li taxoon yàlla bindu nu andi nu fii te mooy jaamu ko wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabudun kon nan gën a sax ci def ay ndigalam ak moytu ay tereem loolu kat la sëriñ Tuuba bëgg ci nun te moom la nu sant ijmaalan wa tafsila ndax mooy sababu ak mucc ëllëg te moom la nu bëggal kon nan ci gën a góorgóorlu te yar ci njaboot gi di leen ñaaxit ñu gën a doyloo sëriñ bi gën ko wóolu gën a jàpp ci lim nu andil tem doy sëkk ngir jagal sunu àddina ak sunu alaxira ni ñu koy waxee rek jaamu yàlla liggéeyale ko sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko yàlla gannaaw jaamu yàlla la nu sëñ bi sant bu ñuy jaamu yàlla day mel ne nooy koy liggéeyal gannaaw itam lu nu liggéey loolu lu ne liggéey bu yàlla gërëm lay doon ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ko xam kon liggéeyal ko jaamu yàlla lay doon yàlla na ko yàggal liggéeyal rek lay ñaan ci gannaaw sëriñ Muntaxa mi ak kilifa yi yoon wi yépp sëriñ baa ngi leen di soññ itam ci liggéey fàggu lu lew ndax moo tax a tedd ci àddina waaye nag di ko teg ci yoon di ci bàyyi xel njàngalem diine di gën a soññee it bu baax a baax ci lu sëriñ bi rawee ñépp muy ay teggin ndax mooy lépp lu mu nekk mu rafet lu mu génn mu ñaaw ba ci xam-xam fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi nan maa sa xam ne àddina dëkkuwaay jaarukaay rekk la di tool yu ñuy liggéeyee rek kon du kërug fo du kërug noppalu nan teg ci sun kanam waxe sunu borom ji te mooy wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa saturadduuna ila alimi alxaybi walshahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun gannaaw bu yàlla maye doomu aadama xam-xamu xàmmee jëf-jëf ju baax ak ju bon ak kàttanu tànn li ko ci neex mu def dana yonente bi neel nit ñi def leen lu leen soob lu ci waaye tànn def ko moo xam waaye ak lu man di xew yàllaa ngi gis seeni jëf daa iman te yonenteem bi ak jullit yi nekkul ay naafiq danañ ko gis ëllëg te dees na leen delloo ci ki nga xam ne nii mooy xam lu teew ak lu teewut mu xibaar leen mbooleem li ngeen doon def kenn ko ne mu fay ko pay gu xeetu jëfam nu war a xam ne kon jenn jëf du neen fedd le na ko faneen sax wax ne
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره ku def dara lu toll ne la gën a tuut ci liy tuut ci lu baax dana ko gis ku def lu tolloon ci saan bi itam dana ko gis te looloo taxoon sëriñ bi doon wax ne rajaau jannatin bila taati bi sunnati lmaahi ururiyaati yaakaar àjjana ci lu dul mànd ak topp yàlla gu tegu ci sunna si yonent bi nee na wor sa bopp la nax sa bopp la mi ngi soññee it ci gën a warmaal sëriñ bi ci dëkkam bii di Tuubaa nañ koy bàyyi xel ci jëf yi ak wax yi ak jëflante yi ak waxante yi ak col gi ak melo yi kenn ku ne dëggal ci boppam ak nekkam mu'min muslim muhsin mi ngi ñaanaleen ñépp jàmm ak xéewal ak jaamu yàlla guñ nangu te teewe ko déwén yu bari ci tal ak man ci biir réew mu am jàmm am dal tey jëm kanam ci gépp anam di fàttali ñépp nag juróom-benn fan yiñ bëgg ku leen woor ci weer wii ndax ku ko def gannaaw bu mu wooree weeru koor dana am yoolub ku wooroon at mépp man saama ramadaana summa atbaahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dahr ku ko dëkkee def mel ne ku dëkkee woor diirub dundam maa ngi baalu àq ñépp àq ju feeñ ak ju nëbb yàlla na mu yàlla boole baal innahu taala mawlaaya wa mawlaakum fa ni'ma al mawla wa ni'ma an nasir wa huwa qaribun wa samihun wa basir wa ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir déwénati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh